لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ñu ngi fas yéene tàmbalee suñu mazaarat mooy ziyaaraat yi ñuy def fii ci Makkatal Mukarrama di dëkku juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla teralee dëkk bi yonent bi, teralee dëkk bi yónnee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. barab bi nga xam ne moom la ñuy njëkk ziyaara nag moom la ñuy wax jabalu thawrin. jabalu thawr montagne la boo xam ne digganteem ak Kaaba gi mat na 9 kilomètre. ci biir montagne ba nag am na xunt mu fa nekk moo xam ne bi yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ànd ak Seydina Aboubacar di gàddaay fa lañ duggoon ñetti fan yi leen Quraysh den doon wër. muy am xunt moo xam ne boo xoolee yëkkatiwaay ba 1,25 mètre la. mu am na côté soowu ak côté penku. ca côté soowu ba nag nee ñu fa la yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu duggee woon. montagne bi ci boppam nag yëkkatikuwaay bi mat na 750 mètres. waaye yaatuwaayam ci diggante nord ak sud mat na 4123 mètres. di xunt woo xam ne fa la sama borom tabaraka wa taala laqee woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy fexeel ba Quraysh jotuñ ci moom. xam ngeen ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nekk na di woote lu mat fukki at ak ñett. Quraysh di ko fexeel xeeti fexe yu nekk. mu daa wër nag ci gàdd ak yiir yi daa ñëw Makka pour gaaral leen lislaam ak waxtaan ak ñoom ba xam ndax daañ ko mën a fat pour mu jotal risalatu gi ko yàlla jox. daan na wër giir yi bu ñëwaan ci xaj naan leen moo ku may laq, ku may fat moo mën a jotal sama risalatu borom. ndax Quraysh bañ nañ ne duma jotal risalatu gi. loolu ci la nekk ba benn xaj mu taseeg juróom benni waaye yu jógee Madina, boobu Madina Yasriba lañ koy wax, ca Aqaba léegi moom xam ngeen ko, mooy jamra bi ngeen njëkk a sànni bésu tabaski, muy jamratul Aqaba. ñetti fan yi ñu weesu it bu ngeen di sànni jamra ji ngeen di mujj sànni mooy jamratul Aqaba. fa la dajeeg ñoom. ñooñu ñibbi yóbbaale lislaam, fexe ba lislaam dugg ci këri Madina yi yëpp. bañ dikkee ci déwén sa di fukk ak ñaar waxtaan ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ca ñetteelu at ma ba ñuy dikk mat nañ juróom-ñaar fukk ak lu teg. ci lañ def nag bay'a jaayanteeg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu mën a gàddaay nag dem doxalee diine yàlla ji foofee.
ni ngeen yàgg a déggee ñuy wax ni nul n'est prophète chez soi. maanaam bu la yàlla mayee ay jagle ñaareel ñi la jege ñoo ci mujj jëriñoo, ndax jege dafa yiir. la jege moo xam sa jëkkër la, moo xam sa soxna la, moo xam sa ndey wala sa baay, moo xam sa mag wala sa rakk. jege dafay tax nit lu gaaw a gis mayu ka ko jege. jege moo xam ci askan la, moo xamit ci jamono la. kilifa yu baax yi ngeen di dégg ñuy coow lépp ci seeni jamono ñuy sonn lañu woon, te seen waa jamono rek a leen sonnaloon. jege giñ jege ak ñoom ci at, bokk giñ bokk ak ñoom jamono, dana tax ñaare ñu leen nangul. nit mu gis mayu ki mu bokk ak jamono yombut ko, waaye mu gis mayu ki mu bokk ak askanit yombut ko. ñaar yooyu yëpp nag dafa daloon Quraysh, ànd ak ñu newoon ci jaamu xërëm moo xam ne ku ca àndoon ak ñoom sax ñu gis samay yombut, waxuma laak nag ku ñëw ne leen jaamu ko xërëm gi na ngeen ko dakkal te jaamu yàlla moom kot. loolu nag tax na ba yonent ak saxaaba mi ñu sonnal leen lool, ba mu digal leen ñu gàddaay dem Xabasha. am ñu gàddaay dem Xabasha moom ñi fi desoon, bi ko sama borom mayee ndigal ci la soog a gàddaay nag pour jëm Madina. fekk booba Quraysh ñoom it daje nañ ne mbiram Muhammad mii daal na dakk. ca Daaru Nadwa mooy parlement bañ daa dajee di jël ay décision yi ñuy jël. te parlement bi kat maamaatu yonent bi moo ko tabaxoon, Qusay ibn Kilab mi nga xam ne moo jur Abdu Manaaf, mu jur Hashim, mu jur Abdul Muttalib, mu jur Abdullahi, mu jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba ñu dajee joxe ay proposition bañ mujj joxe mooy nañ ko rey benn yoon rek. yàlla wax ko nag, moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam sama borom ne ba guddik tey moom doo fi fanaan, ndax sa mbokk yi li lañ décidé. mu wax ko Abu Bakr, ñoom ñaar ñu ànd wut tamit koo xam ne moo leen di wan yoon wu bokkut ak wi ñëpp xam, pour mu yóbbu leen Madina, yoonu teggi wi, muy Abdullah ibn Urayqit. ñoom ñaar nag biñ génnee montagne bii ngeen di gis fi lañ ñëw. fii yëpp ca kaw montagne ba ngeen di gis ne au sommet fa la xunt wi ñuy wax Gaaru Sawr nekk. wax naa leen xunt wi ñaari wàll la am, wàllu penku ak wàllu sow. yonent bi nag ci wàllu sow gi la tukkee woon moom Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu. Makka di leen wër ba dikk fii. te booba ñoom def nañ stratégie yi ñu war a def yëpp. yonent pour ñu foog ne génnut néegam, dafa wax Seydina Ali ibn Abi Talib mu fanaan néegam, ngir ñoom saa yu ñu jundoone dinañ gis ne am na ko fi ne wala nañ dégg bruit yi. kon def na pexe foofu. ñaareel bi moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñaan na dégg nga daal di leen sànni ñoom ñëpp ñu nelaw, mooy ayaatu yaasin ya mu jàng. bi mu ñëwee fii tamit fexe mi mu def mooy fexe na ba Amir di sàmm Seydina Abu Bakr bi ànd ak gàtt gi nga xam ne moom la yore, ñëw dégg nga jaar fii pour que seen tànk yi kenn du ci seen empreinte yi. kon tamit def na geneen sabab. bëccëg guddi gu nekkit danañ am information waa Màkka, ndax doomi Seydina Abu Bakr dana ñëw informé leen. muy geneen sabab, mooy sabab yi mu waroon a jël yëpp pour ñu bañ a xam fu mu ne jël na ko. waaye yàlla ci xereñam fexe na ba bi waa Màkka ñëwee ci xeer bi di ko xool gis nañ ne yonent bi jaar na fi. dañuy wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci kéemaanam, su dëggee foo xam ne beeñ la
tànkam du feeñ waaye su dëggee ci dooj tànk bi day màgg. ñoom nag ñu ne ba ñuy topp seeni tànk ba yegg si fii gis nañu tànk ñun bii dee bu Aboubacar bi waaye bii nag moom ba ca Kaaba ga muy maqaamu Ibrahima kenn xàmmewul leen bu Muhammad la. biñ demee waaw une minute rek xam naa mën nañu wàcc après bu la neexee photo waaye ñu yeggali lii. biñ demee ba tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar a ngi naan yonent ñoom de bu kenn ci ñoom xooloon ci suufu tànkam rek gis ñu. waaye ñu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Aboubacar maa zannuka bisnayni llaahu saalisuhumaa moo loo yaakaar ci ñaar ñoo xam ne yàllaa leen ñetteel duñu gis. yàlla nettali na passage boobu ci alquran ci suratu tawba id huma fi lgaari id yaqulu li saahibihi laa taxzan inna allaha maana yonentu naan Aboubacar bul jàq yàlla ngi ànd ak ñun. dégg nga moo tax imam Busiri ne wa min shiddati zuhuri xafaau taruk feeñ dafay waral ndëpp ah maanaam yàlla wan na ko ne yow li nga waroon def yëpp def nga ko te terewul fexe naa bañ xam ne yow dugg nga fii waaye bañ ñëwee nag ba agsi pour gis la man maay jël nag responsabilité wu aar la. moo tax buñ yegsee naka la ñuy xoolee rek gis ne fii de am na benn jargoñ bu fi ràbb bu fi tabax këram te jargoñ yàlla ne na wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuti néeg wala kër gi gën a doyee di ci kër yi mooy këru jargoñ ndax mën na téeméeri at di tabax yow boo yee sa mbaaraam si ngay def nii rek mu dem. donc kon bu fekkoon ne yonentu dugg na fi kon këru jargoñ gi du fi nekk day yàqu kon fi Muhammad newu fi. ñu gis tamit ne am na pittax moo xam ne mi ngi fi tàgg nen fi ñu ne pittax du nen fu nit nekk kon fii yonent Muhammad newu fi. ñu dem bañ defee ñetti fan nag dégg nga ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Seydina ajjuma lañ fi dugg samedi dimanche ba altine maanaam dimanche ci fajaru dimanche jàpp altine maanaam guddik dimanche jàpp altine fajaru altine ci la yo génnee fii moom Seydina Aboubacar ànd ak sàmm Aboubacar bi ak Abdullah ibn Urayqit mi nga xam ne moo doon seen guide il est d'origine aussi africain. moo tax toujours damay wax nit ñi ne l'islam buñ ne kañ la dugg Afrique ma ne bi mu duggagut Madina ndax ba muy dem Habasha booba demagut Madina moom l'islam def na at Habasha ay at soog a dem Madina. donc noonu nag lañ jaaree def jël yoonu dégg nga tefes gi jël na leen juróom-ñetti fan balaa ñoo àgg Madina. barab boobu mbokk yi mooy barab bii ñu ñëw di fàttaliku ak di seet di xoolaat ak di visité waat yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak seen débuts ak difficulté yëm amoon ba l'islam agsi ci ñun ñu war cee jàngee lépp luñ nekk rek ñu jël sabab ya ñu war a jël waaye ñu bàyyee suñ bopp yàlla xam ne fekk yàlla ngi ànd ak ñun kenn du mën ci ñun dara waaye lu yàlla décidé mu dal ñu it ñu xam ne noonu la ko yàlla bëggee waaye at the end of the day lépp dafay mujj rek ci nettali li am solo mooy nga am ci gërmande yàlla yàlla ñu ko yàlla may. ala wa sallallahu ala mawlana muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam barakallahu fikum. labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk